ba te gëm yonen ba loola waral ku daa bëreeg maam Cheikh Anta sa waaja doo yëg lu dul Cheikh Bamba fel la ngay soox Cheikh Anta yaa bari ay ndam te bari jaloore yaa dem ba romb géej romb tuure sa mor la gaañi xencu fii ba Gànnaar ndaga nga jóg ñu tuddal Cheikh Sidil Muxtaar maam Cheikh Anta sa mor la gaañi xencu fii ba Gànnaar ndaka nga jóg ndeysaan ñu tudde Cheikh Sidil Muxtaar yoonu murid sempe nga seenu raaya saw des la ñuy jiiroo ba ami daaya ku sopp maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan Cheikh Anta Cheikh Anta Cheikh Anta Cheikh Anta borom Daaru Salaam sa waaja waay yaa bëgg maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawaan sa mbor la gaañi xencu fii ba Gànnaar ndaka nga jóg ndeysaan ñu tudde Cheikh Sidil Muxtaar alhamdulillahi خير الصلاة مع السلام صيانا هي القتلى دائما للذي كتبت به خير البخايا ينتهي بالسلام دائما تمد سلام الرسول بقاء يكون المراد سبحان رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بركة الذين yëpp ñun ñu fi dëkk ñëpp xam nañ Ablaye Diop Khass ñun ñëpp Cheikh Ablaye Diop dañ lay ñaanal li nga nekk yàlla na ko yàlla yokk ci barke Sëñ Touba yow xol bu rafet nga am barke borom Touba xol bu rafet la am démb ci guddi la ma woo ni ma ñëwal sama kër ma ñëw mu jox ma xaalis bu baree te yàgg na ko def am na bis boo xam ne am laa ko tudde mu ne ma comme am nga tudde bis bi mu ne ma maa lay jox nag jox ma xaalis bari ni ma am demal jëndal nag ngir am kon Cheikh Ablaye yow yàgg nga ñoo defal lu baax du tey rek nga ñu ko defal yàgg nga ñu ko defal. dama la ci sant di eggale nag délégation ndax champion yi ñu ngi leen di siyaare guy gi ak la dëgër ñoom ku leen xam leen Cheikh Ablaye Diop Khass màggalu Daaru Salaam gi rek ñun ak ñoom ñoo ànd ba Touba dellu si waat ñuy jëmm yu baax di siyaare nag góor yàlla sëñ Alsaan Silla اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما هذه تحفة المتضرعين في توسل بأسماء المفضلين الحمد لله الحمد لله الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سلام وإني يوم صوت وسلل بأسماء سويت فضلي فقلت يا قريب
يا مجيب صل على الذي تجيب واقبل بنظم هذا يا كريم وهب لمن به ينادي ما يرام ربي بنوي وبإبراهيم دفلني نمكن سيدنا محمد ربي بنوي وبإبراهيم لغفر ذنوبي وكفني رجيما وكن بموسى وكن بموسى وكن بموسى وكن بموسى وبجاي عيسى وقعني دنيا واخرى موسى وبمحمد رسول الله رسول الله رسول الله أنا صبي سيدنا محمد رسول الله وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليا إيمانا قد صاحب الإسلام والإحسان sama yaay ngi battere de ثم عليهم ليا إيمانا قد صاحب الإسلام والإحسان بحرمة صديق والفاروق جد لي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان حق نورين بحق عثمان حق نورين وبعلي والدي سبتين حبلي في دنيا ما أخرى mbokk jullit yi nuyu mbokk taalibe yëpp nee na mi ngi nuyu mbooleem képp ku teew ci baas bi nee na nag ci ndigalu seen Abdoulaye Diop borom xaas mi ñu àndal nee na ñu ngi nuyu ñi fi toog ñëpp di ay kilifa ku ci mel ni sëñ Ablaye Fall mi bu baax mi toog nee na xam naa jotaay bi nee jotaay bi dama cee xawuta miin ñu bari waaye ñëpp rek maa ngi leen di tudd di leen nuyu di leen siyaare nee di wax ne nee danoo amul ku dul sëñ Touba nee na it bëgguñu ku dul sëñ Touba nee ba tax na nee na jotaay yu mel ni nee lu muy xat nee dinañ fexe rek ba teew ci rek nee na nag waaye bala ma koy fàtte nee na maa ngi nuyu Serigne Cheikh Diop xewal mi fi jóge léegi bi ma ñëwee léegi damaa teral ci jotaay bi muy chaise bu yanj bi ma toog moo ma ko jox ne ma toogal fii Mbàkke Balla nee na nag loolu réy na ci man loolu nee na ba may wax Cheikh Diop xewal na ko am murid nga ak léegi nee def na 5 ans nee na waaye tabarkàlla ab murid nag lim doon wax démb muy waxi démbam nee na mooy waxi tayam nee na man boo ne da ngaa bëgg Sëriñ Tuba boo ma gisee noo ma def rek ma xam ne bu sama maam Sëriñ Tuba ñëwoon noonu nga koy def nee na kon loolu nee xam naa ko ci Cheikh Diop xewal nee na mi ngi nuyu jili kànji noonu wax ko mu daa koy yóbbante loolu Cheikh Diop xewal nee na beneen bi ci des mooy sama xarit bu yiw bi toog muy Cheikh Abdoulaye Diop borom xaas nee na nga xamante ne nee na ba ma ko xamee ba léegi moom xaas nee na mi ngi bëgg a yàgg te nee na bët bu set su ma nekkee Ndakaaru nee na buy def yu mel nii muy xew-xew yu mel nii nee dina ma ci boole
nee na kon moom it Cheikh Abdoulaye Diop borom xaas nee na murid la te ku bëgg sëñ Tuubaa la te man mii xam naa ci dara nee na man nag sëñ Saliou Mbacke nee na bu ma ñëpp umpulee nee na man mii maam Thierno xam naa ko doo tricher doo wax loo gëmul nit du la jënd nee na amul dara ci àdduna lu nit def ci àdduna man maa jënd man ndax Mbacke la sant nee bu dul lool sax lu as gor di am teel naa ko am nee na moom nag sama xarit la Cheikh Abdoulaye Diop borom xaas borom bis bi insisté ci bis bi Mbacke Balla nee na jàpp ma ba ma xam ne sëñ Tuubaa la ma jàppe lu muy def lu mu mën a doon nee na boole na ma ci te bi ma koy xam fa nga ma fekk fa nga fekk ñoom àll kan muy groupe yëmbal bi nga xam ne xas dañuy jàng bokk ñoo jàngkat yi jàng mën a di communicateur nee na fa laa fekk Pape Diop nee na kon moom ñoom ñaar daa am ni ko moom lu mën a xew nee na moom ay jàngkatam nee na lu mën a xew nee na xam naa ne xaas jàpp na leen Pape Diop ak àllakan ak jërikaan yi mi nee na Sénégal nag xam nga lu fi manqué mooy nit ku mën nitam te xaas daa mën nitam sama wàjj nee li ma bëgg a wax cay borom xaas nee mooy nit ku mën nitam nee na moo jafe ci Sénégal ci réew mi nag nee bu dee xolay bëgg doomu aadama nee na ma ñàkk laa jot téléphone nee nga ñàkk maa tontu message du yàq dara sama kóllëre ak yow nee bu dee ànd yi ñuy ànd yàlla rek moo ko lal te bëgg naa buñ dee ay murit nee na gëm sëñ Bamba samaam nee na bu mu gisee soldaaru Cheikhul Khadim koo xam ne lu mu am rek jox ko sëñ Tuubaa ku mel ni Cheikh Abdoulaye Diop borom xaas nee na ñun ñi nga xam ne njabootu sëñ Tuubaa lañu nee na bu ñu ko jàppul kooku di ko défendre ci lu mën a xew ak lu ne nee na duñ ko def ak jàmbur ndax kat tubaarkàlla ki ñuy dimbali la ñuy défendre ku dimbaliwul suñu néew ci moom man tara nga ñëw bokkul sama néew ci عجبني أبصار على ديبي الذي سوى ومن قدر سوى فنعم ما خصم عجبني رب السماء ولدي الذي سماه دني سما ونعم ما